asalaamaaleykum mbokk yi teel a alxames ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci rabiul saani muy weeru rakki gàmm di ñeenteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-benn ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fanweeri fan ak benn ci weeru octobre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent ñaar fukki fan ak juróom-ñaar bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci alxames ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu alxames ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma ak njéggal ak jaami àddina ak àllaaxira allahumma inna nasaluka al afwa wal aafiyata fi dunya wal axira allahumma inna nasaluka al afwa wal aafiyata fi dunya wal axira xadiisu bis bi jëleef na ci jaabir ibnu abdullah yal na yàlla gërëm leen mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama rëbb na kiy lekk riba ak ki ko jox ak ki ko bind ak ñaar ñi ko seede daldi wax ne ñoom ñépp a yam xadis bi muslim ñettil na ko an jaabir ibni abdillah radiallahu anhuma qaal laana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam aakila riba wa mukilahu wa kaatibahu wa shaahiday wa qaal hum sawa rawahu muslim. waxtu julli yi suba waxtaan dana tàbbi 5h46 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn tisbaar 13h17 benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom ñaar takkusaan 16h17 ñeenti waxtu yu tegal fukki simili ak juróom ñaar timis 18h41 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn gee 19h52 juróom ñaar waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñaar loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee ne ko Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h01 juróom-ñaari waxtu yu tegal benn simili di so 18h37 juróom benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin